soxor te Macky nit ñi dañoo dem ba gëm ne dafa soxor boo ko faralut fu mu la jàppee rek lay wër man mii kenn laaj saa boo ma nit ku ma xam nee nga ma Macky Sall dina la jàpp ñëpp Macky dana la tëj Macky dana la tëj taman jaayu ma yàmbaa tuxu ma yàmbaa jaayu ma sàngara jaayu may terrain sàccu ma defu ma dara man daanaka wér doo nga laa di ak toog sama kër waaye toujours ñu ne la Macky Sall da lay jàpp teguñu ko ci yaay tooñ de waaye dañ koo teg ci ne képp kuy wax sa xalaat ci réew mi te wax ji arrangé wu ko ci kaso bi nga jëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki As-Samadiyya maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm waa xam naa di ñëw rek di leen indil xibaar gu nga xam ni xam naa jot naa tàmbalee tas te bëgguñu mu génne noo xam ni du na mu amee nataal bii ma leen dugalal di mbokkum jullit di mbokkum réew mi di mbokkum taalibe Serigne Cheikh Bara Ndiaye xam ngeen ni dafa nekk ci loxoy yoon am nag xeex bu mu jël ci xeexu xiifal ba yëf yi jéggi dayo loolu bu ma ameet jamono yee ca gannaaw sëriñ bi joxoon na ci sëriñ Abdou Samad ndigal ba mu dox ci jëfe ndigal la ba boobaat ñi nga xam ne ñooy wàllu yoon ñu nangu woon defal ko bàyyi ndéggandiku waaye ba ñu xëyee suba gis nañ ni ba nëga ni ka nga xam ni mooy aji topp ja te ba nëga ni mu ne ci aw yoon di procureur daa def appel gàntal loola dégg ngeen njabootu Serigne Cheikh Bara Ndiaye génn démb am déclaration bu ñu def delluwaat ci seeni kilifa ñaan leen ndax nit bu jàqee ci kilifaam rekk lay dem ak fa mu am yaakaar Serigne Abdou Samad nag daal di sol dàllam fekk na fan yii yëpp mi ngi koy wàcc am rendez-vous mën a gis Serigne Cheikh Bara Ndiaye yi lay jëndi nag lii la woon dani duma ko seetaan mu ne continuer nekk ci xeexub xiifal ba leneen du ko ci fekk kon naa fa dem demaaleel fa yoon wépp bu ma demee bu ma ko ñaanee moom dana bàyyi loola yàlla def ba mu yeggee nag dañ koo gàntal ni ko kenn mënatu koo gis yëf yi nii la demee sëriñ bi dëgg la amoon na ci ndigalal ba naga ñi ci ndigal la ne ndax sëriñ bee ko ci joxoon ndigal ni ko dox ci waaye nag demuk tey gii damay dégg ñu bari di wax ni dafa jóg dem ca ndax sëñ Muntaxa ko yónni te kilifa boo koy waxal danga koy waxal yëf ya na mu nekke dem bii moom dafa yëg-yëg la te mu jàpp ni ca ndigal la njëkk la lan ne ba nëga ni ndax li ko sëriñ bi sant mooy lii moom ndam la lay wut fi léegi ndam la mooy ñu bàyyi ko fi léegi loola amut ab liggéeyam jeexut yëf yi nii rekk la demee ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom yàggal ko fi yàggal sëriñ Muntaxa seen yéene xam nañ ko rafet na yàlla na leen yàlla fay ak mbokk ci barke borom Tuuba ñu ngi sant mbokk yi yëpp jërë ngeen jëf